am fulla ak fayda ni ñu ko seen yaram sete seen yére sete ko noonu la seen kër itam noonu lañ koy fonke sellal ko ba mu set ba nga xam ne ku ñëw fii du la xeeb bu fekkente ne ay ñoo xam ne ñii yàlla dafa def ñu xaw a borne ñu ne fii xam ñu dara ci lu weesu seen réew lu génn seen réew amuñu gëstu ndax bu fekkoon fu mel ne France ñoom bari na ñu xam ci diine ji ndax dañuy bind ay livres yu bari ci l'islam am nañu ñuy wax ay orientaliste ak ñoo xam ne dañuy ay islamologue xam ne dañuy gëstu yu bari ba di poser ay questions ak am yoo xam ne dañ koy critiquer l'islam te jullit ñi war leen a leeralal loolu ni nga xamee ne mooy di gën te ñoom seen civilisation seenu xam moo ci àggul woon nga xam ne dem nañ ba yooyu dootuñu ko critiquer l'islam dañuy yéeg l'islam ba bari ci ñoom ñuy tuub mën niroowul ak réew mi seen i gëstu ak seen fonk ñoo noonu gëstu fekk fonk ñu noonu jàng ak dañ kumba ci yennat boo nekkee ñoom am na noo war a mel ak ñoom fekkente ne da nga ñëw fii war ngaa xam maanaam notion yi gën a élémentaire ci sa diine ba ku ci bëgg sax bu la ko laajee nga war koo xam ndax am na yoo xam ne daañu am seen curiosité boo xam ne dañu lay laaj ndax nangam ak nangam ak nangam niñ la gisee nag nga di ko defee dañuy defe ne sa diine jooju dafa aayoolul loolu wala noonu loolu la santaane loolu kon nit ki wax kon di nga seetee sa diggante ak moom ci jëflante yàlla terewula nga jëflante ak moom jëflante nit ak moroom ma ci cadre doomu aadama feeg sant ñu la loo xam ne du la yàlla tere la béréb boo xam ne itam yàlla terewula nga dem fa te mooy béréb yi nga xam ne benn dañ fay def loo xam ne jaaduwul benn dañuy naan sàngara wala ñuy def yaramu neen wala ñuy def loo xam ne lii sharia tere na la ko nga xam ne yow wóor na ne fii boo fi duggee sax bëgguloo dee fi bëgguloo fee faatoo ndax yaa ngi xool li ngay xool mu ngi marqué ci sa bët yi di marqué ci sa xol li ñuy wax yaa ngi koy dégg mu ngi tàbbi ci sa xol di tàbbi ci sa xel te gannaaw nit ki yuxsharu ala ma mata alayhi na mu deewee lañ koy fange boo dekkee kon war na am yooneen yooyu toppatoo ak yooyu seet ak yooyu wattandiku boo nekkee fii nga xam ne léegi da nga génne asaka doo xam koo koy jox am na laaj yu bari moo tax li may wax naan fu ci nekk waxtaan mu fay def du bokk ak weneen waxtaan muy def beneen ndax buñ ko boolee mu mat ndax daf ci am laaj yoo xam ne sax laajoon nañ ko feneen bu ma tontu woon ko tey sax xam naa tey nekku ba ci sama bis ni ma ko bëggee woon danañu ko waaye am na yoo xam ne waxoon naa ko fële waxaat ko fi bariwul waaye danaa ko di faral di wattandiku ndax laaj yu bari ak yi ñu bëgg a xam ma xam ne bu fekkee li ma wax fi dama ko waxaat te waxaat ko fee bu ñu dendalee kaset yi day doon lenn te loolu kon du doon njëriñ li du yaatu waaye bu fekkee ne fu fi nekk la nga fi wax bokkule la nga wax fee ku fexe ba am kaset yëpp da nga dégg lépp li nga xamee ne laaj nañ ko ci nekkin ci fii am na ci bari yoo xam ne ci laaj yooyu tontu woon naa ko ca ku ko bëgg a dégg boo amee kaset yooyu da nga ko dégg waaye ci li gën a gàtt na nga seet ne am nga sa àq sa digganteeg sa bopp am nga xàq sa digganteeg diine ji nga nekk am nga xàq sa digganteeg yoon wi nga nekk am nga xàq sa digganteeg réew mi nga jóge am nga xàqit sa digganteeg ñi nga dëkkal te duñu ay jullit ndax ki nga dëkkal te du jullit benn xàq nga ko amel mooy àqi dëkkandoo ki nga dëkkal te muy jullit ñaari xàq àqi dëkkandoo ak àqi diine àqi islam ki nga dëkkal te muy jullit di sa bopp am nga ñetti xàq ci moom benn bu ci ne dañ koy laaj ëllëg léegi ñoom am nañu xàq ci buñ la laajee ci diine ji ak yar teg teggin ngir bëgg a xam nga mën leen a xamal nga tane leen mën leen a nangam ak nangam ndax am na ci yoo xam ne ñoom buñ ko xamul bu ñu laajee dañ jàpp ne nii rek la bu ñu laajee tane yoo leen ci ñu daal di jàpp ne diine joo xam ne ji amul solo rek la moom lañ koy jàppee kon ci ni ngeen di jëflanteeg ñoom maandu bañ a fexee lekk alali jaambur bañ a fexee nax kenn ndax buñ ku jëflanteeg ñaari sénégalais ñu mal honnête ngir lekk alali kooku dañuy dal dina sénégalais yi noonu la ñu mel bu ko defee nga lor sénégalais yi ci def yëpp kon du leen wóolu nga lor leen lor itam sa réew kay ku jógee ci Sénégal bu ñëwee fii ñu ne ñu daal dara kon da ngeen di fexe ba li ngeen lépp lu ngeen jëflanteeg ñoom ngeen matal ko bu dee da ngeen a luyee seen kër waxtu woo xam ne weer dee na ngeen war a fay da ngeen fay ba mu mat bu ngeen dee liggéey ak ñoom ngeen fexe ndax mu àqada la te dañ koy laaj ëllëg gannaaw fase ngeen teeg ñoom dama lay liggéeyal nangam ba weer dee nga jox ma nangam ne la wóor ne loo ci sàcc la àq la joo ko amee ëllëg te da nga ko delloo te it daa ngi leen di àttee noonu ne ñu dëng lañu kon lépp loo jëflante ñoom
bu dee commerce itam dëgg la sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu taajirin faajir maanaam njaay daal moom ci la kàccoor fekk baax ba nee na ku dul Abubakar rek jaaykat bu mu doon rek jaay ci kàccoor la li nga ko jubloo mooy dafa jafe sellal rek ndax yi ñu ci wax yëpp bu fekkee ne li ñuy wax xilaaba ak xadia jëfandikoo nga ko alal ji bénéfice bi nga am araam na xilaaba ak xadia ak tadlis mooy nëbb ayib lii ngay jaay ayib a ngi ci nga xam ne boo ko waxoon kii du ko jënd wala du ko jëndee li mu ko bëgg a jënd léegi boo ko waxoon du ko jënd lu toll noonu nga nëbb ko jaay ko bu yemal xamee li nga xam ne moom la waroon a jar bu ayib ji feeñoon la ca tegu da nga ko fay wala kooku mooy tadlis riche mooy nga boole lii nga koy jaay nga boole ci leneen lu ci bokkul yokke ko kuy jaay meew def ca ndox may wala yeneen yi mel noonu kooku itam riche moom la ñuy wax araam na ci njaay bu fekkente ne itam gannaaw riche ak loolu xilaaba ak xadia moom réew yi ñoo koy def sax moo di affaire kii publicité yi ñuy def publicité lu xaraam la waaye ñi koy jëfandikoo faale wu ñu lislaam moo di wax tagg njaay tagg li ngay jaay tagg ko tagg yoo xam ne li nga wax lépp nekku ci ba nit ki ñëw jënd riba nga lekk bu la ko jaayee li nga ko jëndee njëg gi mu la jox riba la kon nekkin lu mat a seet la bu fekkee yow seet nga sa diine it na nga seet nit ki ngay nekkal ci bu mu la xeeb bu mu la yab te dana la xeeb wala mu yab la mën na la ko def ci njaayante jëndante yéen ñëpp xam ngeen ne am na xeetu nit ñoo xam ne ay naar lañu dëkk fii ci Afrique du Nord mën naa bañ a àgg sax ci tur yi diggante ñaari réew la ñu nekk bu Afrique du Nord day ñetti réew ña ca digg ba xam nga ne am nañ tur bu bon te dara waralu ko lu